c'est pas moom c'est pas naan moom. awus naanal ndox da ngay yëkkooli. c'est pas moom d'accord ndox bi sori na ma de. xam ngeen kii xale la gis ngeen ko nu muy yëkkooli kii xale bu dara saful la kii xam ngeen ni kii xale la dara safu ko ngeen oui sama ne wala awus nag awus est xam nga tey xol yëpp nga yëngal awus war ngaa wax doomu jaambur bi te ba pare awus dégg naa bi nga koy wax assurance nga ànd dara safu la yow bàyyi ma. Maye. naam Maye réew mi dina yëngu de. réew mi kay dina yëngu waaye yow kii du génn mu rassuré ñu rek defal ñu benn vidéo bu ndaw mu ne mu ngi si jàmm ay waay dimbale ma nga rassuré ñu rek ne yaa ngi si jàmm vidéo bu ndaw nga ni yaa ngi si jàmm bu baax nga ni ñu rek yaa ngi si jàmm génnal man dama nam sa gis nga ni ma ko watee dama ko dabalaa sax dimbale ma bi la. cuuraay bu 25 bi ak savon bu 50 bi. doo leen dem ngeen commentaire ko man moom dama kaa bloqué bu yàgg doo leen dem ngeen commentaire ko ci commentaire yi ngeen ne ko na def vidéo trop sax sànq de yaa ngi ma doon dikk ma koy expliquer. man dama kaa gëj a gis de wuur na yàlla waaye Mimi tey seen naa ko jooy na jooy yu metti dafa torox dafa torox. mais ay waay dimbale ma nga génn rek xoolal nga def vidéo bu ndaw nga ni yaa ngi si jàmm waaw parce que man niñ lay laajtee nii dafa garaaw sax kenn gis nga kii vidéo kii mooy xale boobu di jaay bisaab ak kii ak buy gis nga vidéo bi xale bu góor bi nay dëgër waaw léegi dee yu dëgër lay wax ñëw wax ju dëgër de génnew ko ci wax bari ci yàlla xoolal affaire yu dëgër lay wax léegi gisatuma ko fu mu mañoor dépp na dafa dëgër génnew ko ci de wallaay dafa dëgër léegi wax ju dëgër de génnew ko ci wax ju dëgër wóor na yàlla la ilaha illallah Sénégal ngi doog a neex 2026 bi nee naa la liste bi bu amul moor dina am blessé. waaw oustaz bu démissionné bi nag yow man war ngaa bàyyi ba weeru koor yow tim ngay démissionné oustaz. maye fa pourtant weeru koor gi dañ laa soxla de kuy gaaruwaali Sénégal sa vidéo lay dugal dimbale ñu nga demaate bu démissionné oustaz bu ma indil problème oustaz boobu daa ñaaw làmmiñ déedéet man watama tudd turam dama ko nee rek jigéen bu ñaaw làmmiñ la astafurlah oustaz bu ñaaw làmmiñ la waroo démissionné nag oustaz wax dëgg yàlla ñu dañoo soxla sa conseil ci weeru koor gi oustaz lan la tamit oustaz jarul daw nit dangay nekk ak moom ci moment yu dur yu neex ak moment yu difficile waaw loolu la nit dangay fidèle yow yaa ko wax am naa benn vidéo nee na mbindeef du tax mu bàyyi kële na le waaw xam noppi xam tëj sa micro ndax awuc mi bu ma ko toppee dinañ ma jëli si maye ba oustaz boobu góor jigéen bu ñaaw làmmiñ la astafurlah oustaz bu ñaaw yaa ko tudd de man tudduma ko de dama ne oustaz bu ñaaw làmmiñ la est-ce que yaa ngi may dégg oustaz bu ñaaw làmmiñ la man moom damay laajte rek oustaz fan nga féete parce que weeru koor gi dafa ñëw xale yi dañoo soxla sa conseil awuj xale yi soxla nañ nan la ñuy jullee xale yi soxla nañ nan la ñuy wooree xale yi soxla nañ nan la ñuy defee naafila xale yi soxla nañ nan la ñuy génnee suukaru koor ak lan leneen am na beneen bi ñu war a génne
xale yi soxla nañ nan la ñuy sangoo set. nan la ñuy sangoo set xale yi soxla nañu nan la ñuy def ba bàyyi ku mel ni Awoush mu torox mi di ko seetaan nga yedd ñu waar ñu ci weeru koor gi oustaz tam waroo démissionné de wax dëgg yàlla nag lii crime la yow waroo démissionné yow nga xam ne oustaasu milieu bi nga waroo démissionné de wax dëgg yàlla waroo démissionné yaay sëriñ. waaw moom lan moo tax mu démissionné sax. man de xaw ma man daal gis naa ne nee nañ oustaz bi daal démissionné dama xamul nag lu tax muy démissionné billaay xaw ma lu tax doy na waat église boo fa demee ñu lay marié lan lañ lay wax église. ok ama tëj sama micro. waaw tëjal église boo fa demee di marié dañ lay ne meilleur et pire du loolu la ñuy wax dans la joie et la santé loolu la ñuy wax de pour le meilleur et pour le pire oustaz waroo démissionner parce que yow fu ne ni sénégalais dañ laa soxla oustaz waroo démissionner waaw waaye man moom cas bi ma soxal dimbali leen ma rek xale yi boo leen demee ngeen commentaire ngeen dugg ci commentaire am yi nekkoon na def benn vidéo bu ndaw rek mu wax ñu est-ce que moo ngi ci jàmm waaw parce que man gën ñaa gis ay dagg-daggam waaw jusqu'à la mort ñu sépare dëgg la noonu la ñu marié église moo tax man waa église ba dama leen bëgg dañoo fidèle dañoo fidèle ko kan la ustaasu milieu bi xamoo leen ustaasu milieu bi di daal démissionné moo fi waroon toog yeddal ñi Awoush mu torox mi daal démissionné. oui ma chérie. kooku day dem. lu tax. mënul toog. waaye man lu ma ci metti est-ce que du delluwaat ci jaayum saag bi Italie dafa metti fan yii de. Italie metti na de laaja moodu Italie dafa metti fan yi Italie dafa metti tuma nga gàddu saagi di dawan daaxante police Italie yi nga xam ne dañoo réew ba dof waaw nañu waxante dëgg dina metti dina tàng yow mi nga xamoon da nga doon toog ci télé bi di wax nga tudd ministre yi ñu yónnee la 500,000 ku ci mel ni ñoom DG Alaaji xawma lan borom Zador ñoo ñëpp dañ lay yónnee waaw dina metti de ndax Italie moom amul loolu liggéey ma ne ko Italie liggéey moo fa am Awoush waaw boo liggéeyul doo am dëgg la te pasta bi dafa metti pasta bi lekk ko chaque jour rawatina Sénégal ceebu jën bu tàng jër suppu kànje bu tayee nga aye ci aawa yaay bu subaa nga dem ci ñaareelu tante ziyaar am gàmmu am surtout gàmmu yi waaw xanaa maye gisoo ñoo xamante ne dañoo ne tekk instant bi mais ñoo ñëpp dinañ ñëw seen kaadi yéen ñii ñëpp ne tekki nii da ngeen yaakaar nañ leen fàtte wuñ leen de nee naa leen kaa bi live bi ku ko toppoo dara waaye nag gis nga oustaz waroo démissionné ndax yow yaa ñu war a yóbbu ci yoonu siraatal mustaqim oustaz revient xale yi dañoo réew mais ñëwaatal oustaz s'il te plaît ñëwaatal parce que xale yi dañ la soxla waroo démissionné surtout bu lay waxtaan ak kii yénenti yàlla Muhammad bu tayee mu laala la yénenti yàlla Isa bu subaa mu laala la yénenti yàlla Musa bu gannaaw subaa mu laala la njëkk yeeg goro yeeg en tout cas daal Sénégal soxla nañ la waroo démissionné de bu dem Italie dafa metti jaayum saag bi dafa metti laay dangay daw ak policier yi ba sonn waaw tàmmatoo loolu sax ñu bisi rek jombi wallaay waaru saa bii ku am sa far am na faram vérifier leen seen paxu bunu jëkkër yi vérifier leen seen bu far yi ku am far am na faram
sa far am na faram de dañ koy juutal ndax ki yaa ay dara ku ko newoon Pape Cheikh Diallo dañ koy juutal mu ne la déedéet du dëgg waa Awoush ñoo maman chérie ku ko newoon Djiby Dramé dañ koy juutal mu ne la déedéet du dëgg gis nga maman chérie moom jëkkëram bi mbaraankat la parce que moom am na ñetti far yu góor ak benn jabar mën nga de ñetti far la ilaha illallah démissionné wul de démissionné wul de day def émission nu mu tudd sax jeudi 22h. waa léegi lu tax ñu ne dafa démissionné woy suba dinañu tontu suba dinañu tontu barki alxuraan Oustaz yi moo tudd sa tur de man tudd ma sa tur waxuma say wax moo fi indi say wax xaar wax ak moom Awoush man damay négocier ba dugg àjjana xaama wax ak moom Oustaz man dañ man ne dangaa démissionné man kay neewoon naa waroo démissionné Oustaz man kay neewoon naa waroo démissionné yow jàmbaar nga yow jàmbaar nga man damay négocier ba dugg àjjana Oustaz xale yi la rek xale yi dañoo seytaane xale yi fii la ñekk di commentaire Oustaz bi daa démissionné damaa gëj a gis nga def signe quoi damaa gëj a def nga def signe parce que man dama la doon seetaan waaw kon Oustaz suba dina xëy alhamdulilah rabbil alamin sant leen yàlla kon ñun suba weeru koor gi kon dinañu am ku ñu sàmmal suñu koor gi ba mu jeex ndax quartier général dafa war a am alhamdulilah